te dafa am lu may faral di wax bés bu nekk damay faral di wax ni waxuma la barke Serigne Babacar waxuma la barke Serigne Cheikh waxuma la effortu boppam waaye ci lu ñu xam dundu ko soxna Safiya liggéeyu soxna Sophie doy na ko garanti àdduna doy na ko garanti la te ñaar ngeen jàpp ko rek mu doy leen gis ngeen Seyid Cheikh Ahmed Tijani si radiyallahu taala anhu laa yantiqu anil hawa moom Serigne Cheikh lu mu wax dëgg la toog na xool soxna Safiya ba ci yàgg moom Serigne Cheikh génn ni ay nit ni leen wóor na ma ni soxna Safiya mii doom bu ma am ak man xam naa lu mu teg ci man loo xam ni wóor na ma ni ay njabootam su ma leen rëbboon sax du leen dal moom Seyid Cheikh Ahmed Tijani teg ci wax beneen baat ni njabootu soxna Safiya su ma bëggoon ñu torox yàlla taxaw ci kaw ni ma maa lànk loolu nag moom Seyid Cheikh bi mu koy wax peñe liggéeyu soxna Sophie taxoon loolu doy na ko garanti loolu doy na ko àlla garanti àdduna ak àllaaxira li ci des yépp amul solo lenn rekk am solo mooy ñu tënk ci lim ñu tënk tey ñaan yàlla bu ñu rëcc ñu ngi